man Wally juguma pour défendre Wally. xam nga lan lay taxawee te maanaam sama taxawaay ci Wally lan la. day nit ku baax. di taalibe yor xol bu set wicc. yéen a ñëpp jàmm. dëgg la baax ci réew mi. ba pare mën social di dimbali doomu aadama yi te yàlla rek tax. dëgg la kon kooku buñ ko amee maanaam dañ ko war a téye dañ ko war a fonk ñaanal ko yàlla mu yokk ndax bu yokk am ñu yokk. yaa ngi dégg. tey jii bu ma taxawee dégg ñu naan Wally lii Wally lee teguñu ko fenn. gars yi tamit nañuy nangu. xam nga tey Wally li ma koy digal sax mooy mu areeraat. waaw defaruwaat ndax léeg-léeg sa gis nga mbër dinañu mbër mi moo fi mën. yaa ngi dégg. mu def benn faux pas rek gars yi ne mbër mi mënul fi. da ngay bëri lu rëy jékki-jékki benn jour ñu daan la rek gars yi ne moo xamoon nañ ko wala ngay fubal lu rëy jékki-jékki pelanti am nga rate ko rek ñu ne xamul dara saaga ndey ya commencé. Sénégal googu lañ nekk. fi mu ne nii nag lu waay di def booy ba nga xoolaat ko bu baax xoolaat sa entourage parce que tamit Sénégal premier dafay metti boo fi jëlee premier wala nga nekk ci kanam. non dafa metti ñu gis na tamit récemment bi doon jéego doon wax que ni Wally ku mu defal da koy wax ci kaw Wally du def ci suuf nga naqarlu ko yow def vidéo. non si dinaa ko naqarlu parce que Wally li muy def ci suuf xam nga ni moo ëpp li muy def ci kaw. maanaam te Sénégal lañ nekk. te am na yenn situation yoo xam ni xam nga boo ko fekkee da nga ko war a faj ci saa si. te loolu taxul yow nga doon nitu ngisgal. nit ñi nag ñoo baaxoo lu ñor ñu wax lu ñorul ñu wax te aussi tamit gis nga dafa am yoo xam ne bu ko yàlla defee ci doomu aadama da nga koy nangu. da nga koy nangu quoi parce que tamit tey mënoo taxaw fii ma war laa teralee fii naan la après nga fekk ma gàlle. fi nga ko soxlaa foofu mën naa la ko fa joxe loolu wàññiwul dara. ñaata waykat ñoo fi yéeg di way ñu leen di terale ci sur scène. ka leen di teral mënoon naa bàyyi ba ñëw kër ma doog leen teral. loolu wàññiwul dara. te aussi am na yenn gestes yoo xam boo ko defee day tax ki ko waroon def te defu ko bu ko gisee moom war ko mën a def ndax du lépp la ñuy nëbb. du lépp la ñuy nëbb. yee te sóobi lañ nekk. sóobi lañ nekk ku ci nekk yaa ngi def li nga war a def tey jii am na ñoo xam tey. boo taxoon fii di leen woy tey seen yaram di daw. non du ñu buuse te may ñu la teral ñu la. dafa am ay gor yoo xam ñoom moom loolu. seen xol àttanul nga leen di woy. yaa ngi la may léegi. non mënuñu ko. am na ñoo xam nag bu ñuy def lu baax nañ leen bàyyi ñuy def lu baax. man du ma ŋàññi kenn ci loolu du ma ŋàññi kenn ci loolu Assane Ndiaye bàyyi Wally la. bu taxawee foofu tey balaa kaw kenn war a teral Wally war a njëkk a jug teral ko sax. d'accord récemment aussi ce qui fait le beurre sur la toile moom mooy gis nañu récemment mon ami mon frère Adamo génn di wax que ni promotrice bi tëggoon Wally récemment dip du ñu gis Viviane Chidid Ndour Cissesse ñu gis que ni bon feesul woon comme ni mu war a feesee moom Adamo mu jàpp ni promotrice bi moo organisation boo xam ne jaarul yoon ba tax foofu warul fees ndax ku dalal ñetti grand nom de la musique sénégalaise waxuma la fees sax mais dafa war a def rembet ñu gis aussi Salimata Gueye jarbaat ci Wally Ballago Seck di wax ak Adamo à travers benn vocal di ko wax que ni au lieu ngay defaral Wally yaa ngi koy yàqal il faut que nga arrêté yow en tant que nit koo xam ni Wally sa nit la naka nga gisee situation boobu. xam moom laa sànni ni la Wally war na arrêté mu xoolaat. parce que lii xew bërki démb du Wally ndax bu sañoon Wally bu sañoon loolu fees du Dip ndax Dip bu sañoon te loolu fees du Viviane bu sañoon loolu fees. gis nga yàlla noppi na. te gis nga yii dafa baax ci artiste sax. yenn saa yi muy bañ a fees. day tax. nga xàmmee ràññee ndax am na ñu bëri ñoo xam tey taxawoon nañu tey di def ay ñaan mu bañ a fees am na ñoo xam ne yàqamtu wuñu woon bu dul lii am ba ñu gàddu seen làmmiñ di wax. moo tax lii baax ci artiste day tax nga defaruwaat lii laa lay wax expliqué sànq naan la mbër. balaa ngaa doon mbër sax ñu daan la. su ko defee après di nga xoolaat bu baax li ngay def. di nga xàmmee ñi la bëgg xàmmee ñi la bañ am na ci ñoo xam da ngay bokk ak ñoom milieu dañ la koy yéene. waaw dañuy kontaan quoi yéene dégg li ma la wax ñi la koy yéene ñu ëpp sax ci milieu bi la ñuy bokk yéene la li la dal. ndax maanaam benn booy la dëgg la xale dafay juum. dégg naa ñu naan ku ci nekk naan communication bi mu defee war woon taxaw naa man maay number one mais loolu gëm-gëmam la am na droit mu wax ko yow am nga droit nga taxaw jaañ naa ne maanaam wàllu. animateur yi maa seen number one gëm-gëm la rek. loolu ci showbiz la bokk. xam nga ni tamit foog ñu lay comprendre fa ngay waxee bëgguma aussi tamit ñu naan ay Wally warul woon wax loolu nangam sàngam fii nit yàgg na fee taxaw wax lu gën a garaaw loolu. teewul tey jii gis nga lii am ti Cissesse nii. moo tax fi mu ne nii nag ku nekk nag taxaw ne waaw noonu ma woon warul woon mi ngi nii wax na ko pare xoolal fii nu mel
mais yàgg na faa tëgg muy fees. est-ce que c'est une région Wally taxaw ni man maay number one sénégalais yi sanctionné ko est-ce que loolu moom mooy faute bi est-ce que faute bi nekkul ci communication rek ci événement bi parce que tamit wax nga ko tantôt artiste bu ne taxaw na fi ne man maay number one kon buñ ko basé wee rek ki ni Wally moo ne daf ne man maay number one rek après nit ñi ne comme moom mooy number one ñun nañ toog suñu kër est-ce que problème bi nekkul foofu non wax ma loolu ci maanaam ñi nga xam ne dañoo yàkkamti woon Wally am li dal ko ba ñu commencé wax parce que am na ci ñoo xam ni ñoom ak Wally ñoo bokk yëf yi am na ci ñoo xam ni micro la ñuy gàddu am na ci ñoo xam ni ay seetaankat lañu. am na ci ñoo xam ni ay fans ñeneen lañu. xam nga ku ci nekk tey da ngay bëgg sa morom raw. mais gis nga ku mel ni Wally lañ ko war a ñaanal. lii ko dal nii dalu ko moom kese artiste yàgg na fay tëgg du gis ay nit. moom tamit moom lii mu am nii. am na ñoo xam ni buñ ko tëggoon tey duñu am li mu am. kon moom ne sante li yàlla te ñuy jéggalee te xam nit dafay juum Wally nit kese la. nit matul quoi tamit. foog ñuy jéggalee lii amul problème keneen ëllëg keneen mën na fi def beneen erreur bu mel nii. bu boobaa lan la nit ñi di wax bu nit ñi nañu bàyyi xel loolu. nañu bàyyi xel loolu bu juumee. gars yi dañ ko war a woo ni ko da nga juum. mais du aajo nit di pëtax ndolu di wut foo jaar ak loo ca wax ak ay koo ko jaxaseel ak nangam ak sàngam soo biir la ñu wax ñëpp benn lañu. nañ bokk ndey nañ bokk bàyyi nañ yéeneente jàmm. te li ñuy wax muy nekk ci ñun. muy dëggu daal non dama lay wax. waaw. li ñuy wax nay nekk ci ñun. ndax tey di nga gis ku la kotuwaay def la nii fekk la muy wax ak yow dara du ci dëgg. bu génnee leneen lay def leneen lay wax. loolu moo fi bëri moo tax nit ñi mënuñoo avancer. te musique pour mu avancer. foog ñu yéenante jàmm. moom dëggu tamit ki yàlla may ñu xam ne ki yàllaa ko may. yaa ngi dégg. fii ñëpp a mën ku ci nekk am nga ñu la saf mais dafa am loo xam ne yàlla bu ko defee ci nit ki da nga koy nangul nit ki pour nga noppalu ko. man muy waaleeg muy keneen ak keneen lu ci yàlla may nit dama la koy nangul. te noonu la nit war a mel. super bul bougé dafal ndànk xaaral Dame Sène xool sa caméra ne ko mu abonné léegi balaa ñuy continuer waxtaan bi ne ko abonné balaa ñuy continuer waxtaan bi. abonné looy xaar. waaw bësal bu rouge bi. bësal bësal am na solo. jeex na alors Dame récemment aussi